li ma njëkk a jàng ci àddina mooy mbëggeel rekk doyul pour nga jox ko say doom waaye xale dafa soxla nga protéger ko. ñaari góor dañoo jur doom xale yi ànd benn waay bu doon yar ay mbaam xuux yi génn màtt ñaari xale yépp bi ñaari papa yi ñëwee ne dañuy dem dugg ci biir gota bi mooy fi mbaam xuux yi nekk pour dóor mbaam xuux yi ndax ñoo màtt seen doom benn bi gis benn professeur mu ne ko noo du ma mën a dugg fii professeur baa ngi nit ñaa ngi toog den naan dama duggoon ci palaasu mbaam xuux yi mën neen ma jaawaleeg mbaam xuux suma personnalité mayu ma ko beneen papa ju dugg ba ci biir jàpp nopp mbaam xuux bi dagg ko daggaat ko rendi ko teg bopp bi ci kanami doom bi fëgg dënd bi na ko may sa baay dama fiy nekk ak yow ba àdduna tukki dama lay protéger. waa dëkk bi di xas baay ji nga xam ne moo duggoon ñu ne moom de amul benn personnalité ci biir ñami mbaam xuux yi daal la dugg di xeex ak mbaam xuux ngir doomam mu ne leen bépp dignité bépp personnalité bépp diplôme bu nit ñi di ma mën a taggee te ma manqué protéger sumay doom yàlla bu ma ko am dara gënta màgg protéger say doom te feeg yéen ak may tuutal ak a xas ak a gàkkal ci protéger suma doom xasagu leen ma da ngeen ma tagg kon way jur muy jigéen muy góor bul am limite pour protéger say doom ci ku mu mën a doon ak ci lu mën a xew loolu bokk na ci lu ma njëkk a jàng ci àddina ndaxte am na ci loo xam ne dundu neen ko ci ndaw dara yóbbewut ñu ko lu dul waajur yoo xam ne lu xew yàlla ko dogal su rafete ak su metti bu ñaawee seytaane la muñ ak sutura moo gën a rafet ndax mooy dundal mbokk loolu moo ñu ko yóbbee ndax lii ma wax ci ay jikko lu bon la déedéet waaye warut benn waajur ci mu téye ko doomam ndax bi nga xamee ne nekkoon naa xale ñu jël ma yóbbu ci daara alquran gi ma dëkk muy kër Maulana Alhaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ñu may ko suma baay jurut ko waaye ñu may ko mu yor ko yor wu rafet na ma juddoo ci kër googu looloo ma fa boole waaye bu dee bàkk ak ndam képp la su may maama ma gënal bépp maam su ma baay ma gënal bépp baay wax ji nag dafa am ñu may tontuwaale maa ngi leeral ne ndamoowuma Cheikh Omar Touré bàkkoowuma ko wootewuma ne suma maam la wala suma lenn la waaye xam naa ne moo def suma baay nimmel moo def suma yaay nimmel ma koy sant di ko gërëm nag ci suma biir xool am ci moom cofeel point xaccowuma benn daraja jëmee ci moom yóotuwuma ko yi tamit nag pour yéen ñenn ñi nga xam ne fi ma war a waxee di ngeen am li ngeen ci teg ci kàddu yéen a moom lii doomu Malick Cissé la kooku doomi Mamad Xoja la kooku doomi Alsaan Mbombe la su may ndamoo deret lii laay ndamoo su may ndamoo juddu lii laay ndamoo sikkaluma kenn waaye ndamoowuma juddu bàyyi kenn bi nga xamee ne yàlla boole nañu ci kër googu ci anam boobu suma ustaas Tayba Ñaseen la dëkk Basiiru Ñas la tudd tey laay door a wax turam ci àddina
moo ñu daan sàkku bi ñu nekkee xale ci kër Cheikh Oumar Touré la nekkoon di jàng maa ngi fàttaliku bi muy tarbiyee ci soroor bi mu amoon yëmb ma fekk ko mu tëdd téye kurus dama dëggal suma xol bi rek ne ki munta xam yàlla ndax li mu nekkee ci kër gi te ñëpp nëbbu ko Bachir Niass boobule dëkk Taïba Niassène ci kër Cheikh Oumar Touré man Cheikh Ahmed Cissé moo ma doon tëddee bi ma nekkee xale dafa jot nag àdduna yépp xam ne moom la naxar ak mettit bi mu def ay xale mu jàkkaarloo gàcce googu ci kanamu àdduna ndax dem naa ba seet ne su ma toogee rek ustaas bi kan la leerul kon damay fen wala waxuma dëgg ak ban intérêt la am ci nëbb ko turam waaye bi Bassirou Niass nekkee di def jikko yu bon yi jikko yu yées yi bi ma demee wax ko suma baay lan la def den ma jël yóbbu joosong ne pour ma jàngi loolu du protéger sa doom pour man suma baay Malick Cissé daf ma wor en tant que xale bu ñuy abuse muy sa doom nga war ko protéger taxaw nga ne danga koy dawale yóbbu ko ci benn village bu mu xamul yóbbu ko fa pour mu jàng ngir nëbbu ko c'est pas normal nii la suma baay taxawee donc moo tax ma ne waajur jox sa doom lekk baax na yóbbu ko mu jàngi baax na mais protéger ko dara raw ko dee leen protéger xale yi dee leen déglu xale yi bu ñu ñëwee wax may leen nopp xale den ko war a jàngal nettali waaye waruñ koo jàngal fen xale bu nettaliwul lu bari doo ko xam donc neen moytu it di protéger ñi nga xam ne dañuy sàkku góor ñi ak jigéen ñi ci daara yeeg palaas yi ngir sàmm deri kër gi wala deru daara ji wala deru dëkk bi fu baax lu baax rek a fa war a am ku fa def lu bon war neen laa seppi weer la ngir keneen bu mu ko defati keneen bu mu ko defati waaye mëppal beeg nëbbu bi lor nañu bari maa ngi leen di seedeel ci yàlla ne ñu bari ci ay jigéen ci daara yi lañu yàqu ñu bari ci ay góor ci daara yi lañu yàqu ñu bari ci société bi seen mbokk ak seen nijaay ak seen maam ba ci seen waajur yi leen jur ñoo leen yàq te munoo koo wax munoo koo coow victime yooyu ñu ngi dund ci société bi leen bokk ñu ngi traumatisé wu am neen lu leen métti te kenn jàppalewu leen man nag may sànc ba rafet toog nii di ko fàttaliku di ci wax di ci sensibiliser nit ñi ndax ki mu dal te mu noppi mu xam ne noppi du gàllaaj boroom jëmm ji sell ji boroom anniversaire bu neex bii muy seetaan jaar na ci neen wili pande képp ku bon ku def lu bon ndax yéen ñi koy dund te noppi benn doomu adama fekkul leen ci seen mettit waaye maa ngi leen di massaw te di leen wax ne suñ noppi gi moo leen may doole te xanaa xamuloo yéen ñi gëm ni su ngeen jógee wax société bi attaqué leen non société bi mënut la attaqué ci yow nga doon victime maanaam ki tekkiwul dara te mënul dara ci boppam mooy jug di def lu bon xam lu bon gis victime ñaawal ko kooku warut la metti because an idiot will forever be an idiot and only an idiot can mock a victim without supporting the victim. kon su ma toogee fàttale ko ci suma àddina première leçon bi ma jàng mooy na waajur yi protéger doom yi muy yaay ak baay de leen bàyyi xel seeni doom bu baax
dara gënta métti sa kër ndey ak sa kër baay ngay dund injustice te mënoo koo faj. bàyyi leen xel bu baax xale yi, surveiller leen xale yi, ndax ñu bon ñaa ngi ci ñu biir. suma deuxième leçon bi ma jàng ci suma àddina mooy nga jël sa doom maye ko d'accorduma doom ci ndigg lim jógee rekk la ak biir bam tëddoon. doom ndigg li ko génnee ak biir bum tëddoon rek ñoo ko moom. man d'accorduma ci maye sa doom. maye doom nag ñaar moo tax doomu aadama di ko def. nga ñàkk lool gis borom barke boo bokkal wala boo dëkkal wala ku la neex nga yëkkati sa doom may ko pour mu téyel la sa doom ndax amoo loo ko yore. wa imma nga gis borom wilaaya borom leer ak borom xam-xam nga jox ko sa doom ngir mu def ci moom xam-xam ndax amoo xam-xam boo ko jox. kon maye doom ñaar rekk a koy waral handicap ci xam-xam wala am-am. su fekkee ne danga maye sa doom ci kër borom alal bu demee di liggéey lum fa daj ci coono bu borom kër ga deyee du donn ndax juru ko ndax alquran moo noon na leen seen doom yi donn te du doom. bu ko waajur ji mayul ba muy dund bu deyee lum fa mën. beneen bi mën nga koo yóbbu parce que doomi néew ju doole la mu féetewoo bépp liggéey bu metti du am éducation bu baax ndax moom juruñu ko alal jee ko fi indi den koy mosal waaye du lekk su boobaa it baaxul. bu fekkee nag ci boroom xam-xam yi nga ko yóbbu ngir mu am wilaaya wala mu am xam-xam nga maye sa doom ci kër sëriñ. Sénégal ak Gambie ni ñuy dundee sëriñ baaxul. ni ñuy dundee sëriñ mooy ay buur yoo xam ne dañuy am jaam ci turu lislaam. ni ñuy dundee sëriñ mooy ay dictateur narcissiste yoo xam ne dañ lay noot ci turu lislaam ak taalibe. doo fippu doo wequ doo kebetu doo jàmbatu lu baax lu ne ñooma lu bon lu ne yowa noflaay bu ñëw ñooma coono gu ne yow la. lii la te sa baay bu toppee seen baay wareef bi mooy sa doom bu juddoo dafa war a topp seen doom. lii du digle yàlla du jàngale yàlla amul fenn organisation dictateur bu ànd ak narcissiste la mais c'est pas normal ci tous les lignes islamiques nag normalul mais lu normal la Sénégal. soo fa mayee sa doom lu mu jàng-jàng dafay toppe waaye kenn du ko topp. lu mu am xam-xam dafay toppe waaye kenn du ko topp. lu mu baax dafay toppe waaye kenn du ko topp ndax santul sant waa kër gi. kon erreur catastrophique bi gën a rëy mooy maye sa doom ci kër sëriñ. man dama koy déconseillé ànduma ci te duma ci musa ànd. comme kay doomi sëriñ bi bu juddoo ci biir kër gi bu baaxee bu bonee sëriñ lay doon waa na nekk kër baayam ñun ñu nekk suñ kër bàyyi. bu ñu màggee ku ci choisir doon taalibi nga dem mais buñ la obligé maye la ci kër nga xam ne ba na tukki taalibi nga fay doon. man suma baay den koo yëkkati may ko Mawlana Alhaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu mu sant Touré moom mu sant Cissé. juddu na ba mag ba nekk ak moom ba góor gi gaañu ba fii may wax ak yow tekkiwul fa dara mënu fa dara du fa dara. amul benn doomi Cheikh Omar Touré bu ne Malick mii kat suñ bàyyi leen ko mayoon suñ càmmeñ la suñ doom ji moom leen ko nijaay la moo koy maye amul. amul kenn ku ci wat doom tuddee ko bàyyale wuñ ko mooy wane simplement que ànd bee rafet rek waaye yow dëkkoo fi bokkoo fi. moom Malick Cissé moo jur doom bu tudd maam astu mu màgg ba am doom tuddee ko ci la njëkk a dégg turandoor ci àddina
mu amaat doom bu tudd Moussa mu am doom mu tuddee ko ci la dégg ñaareelu turandoor fa la yem. amul ñaareel amul ñetteel amul benn doomi Cheikh Omar Touré buy maye doomam ne demal sa nijaay Malick ngeen yóbbu fa guru amul. te moom njabootam gi kuy takk waa kër Cheikh Omar Touré ku ñuy maye kër Cheikh Omar Touré man yonent yàlla Muhammad leen ma tuddee su ma rakk bu jigéen doomi Cheikh Omar Touré muy Maam Astu ki ci topp suma maam ka ca toppaat Baye Cheikhou Cheikh Omar Touré ka ca toppaat maam Xoroja jabari Cheikh Omar Touré ki ci toppaat Mariama doomi Cheikh Omar Touré lii mooy maye sa doom ci kër sëriñ gisuma ci benn njëriñ laa ci gisul te Cheikh Omar Touré mii may wax nii ku baax la lu baax la def ci suma baay waaye kan ko may bu génnee àdduna njaboot gi duñ ko xoolee lu mooy benn imbécile bu ñëw fii rek benn waaye nii rek c'est bon du tekki dara foofu ci maslaa nii mun nañu nijaay Malick si mais ci dëgg-dëgg moom non lii man maa ko dund ak suma baay ba màgg ci ba am ci béjjaaw te pourtant Xoroja Ba dafa mës a gëm ne Malick doomam la Cheikh Omar Touré gëm ko ñu jëf ko wax ko ba génn àddina mais ginnaaw loolu ñenn ñu ngi koy doxal duma tudd kenn mais ñoom ñi koy doxal jàppee ko nijaay te muy dëgg xam neen ko njabootu Malick Cissé bi xàmmee neen leen su ma ñaareeli jàngat ci àddina mooy bul mayee sa doom boo amee yaral sa doom boo ñàkkee yaral sa doom boo gisee koo yaakaar ci yàlla liggéeyal ko yóbbu sa àddiya sa doom tàllal mu ñaanal ko mu ñibbi sa kër toog waaye bul mayee sa doom mukk man de bugguma ku ma may doom ku ma may ma delloo la man it du ma maye bi ma réfléchir bu baax xool suma diggante ak yàlla ci bind bu rafet bi ma yàlla bind muy miim xadam dellu miim deel ma xool teraanga yi ma yàlla teral setantal ko bu baax dama fekk yàlla di buur ma gis suma bopp ne jàmbu doyadi la li muy buur nag may jàmbu doyadi moo ma xirtal ci sant ko cant gi mu yellool dëgg dëgg moom yàlla may ñaan yàlla mi nga xam ne moom moonu julliloo ci yonantu te fekk xamuñu ko yonantu moom yàlla nañu yàlla jullil ci yonantu boobu kem ni yonantu em ci moom su ma jàngataate àddina damay fekk muy téere bu kenn mënta jeexal waaye xam naa ne kenn ku ci nekk am nga cër ci àddina doxal jëm ca liggéeyal ngir am ko waxal ba jot ca boo ko deful rekk perte sa cër te awma yaakaar ne nit ku amul cër ci àddina mën nga am cër yowmal xiyam gawma loolu lu tax dama koy xool ci yonent yàlla muhammad ak iblis yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam àjjana la jëm te firdawsi la jëm
li ko may aljanna jooju ak daraja jooju mooy lim nekkee woon ci àddina. Iblis mooy gën a méttile mbugal yowmal xiyaam safara la jëm li ko may mooy lim fi nekkee woon kon àddina ku fi amul cër doo am dara yowmal xiyaam. man bokkuma ci ñi gëm ne àdduna amul solo àdduna lu am solo la. ndax boo gisee norme ak contexte yi yàlla bindee àddina rekk nga xam ne àddina am na solo. su ma réfléchir nag ci suma àddina duma bëgg a joxe point que dafa positif wala dafa négatif non damay wax ne bari na ay jàngat yooyu la jur na expérience yooyu moo tax ma mën a doxal suma àddina. àdduna am na solo awma lu may ndamoo ci àddina waaye awma lu may réccu ci àddina waaye nag chaque circonstance ak situation am na lu ma ca noté am na lu ma ci jàng ci àddina. li ma njëkk a jàng ci àddina mooy mbëggeel rekk doyul pour nga jox ko say doom waaye xale dafa soxla nga protéger ko. ñaari góor dañoo jur doom xale yi ànd benn waay bu doon yar ay mbaam xuux yi génn màtt ñaari xale yépp bi ñaari papa yi ñëwee ne dañuy dem dugg ci biir gota bi mooy fi mbaam xuux yi nekk pour dóor mbaam xuux yi ndax ñoo màtt seen doom benn bi gis benn professeur mu ne ko noo du ma mën a dugg fii professeur baa ngi nit ñaa ngi toog den naan dama duggoon ci palaasu mbaam xuux yi mën ngeen ma jaawaleek mbaam xuux suma personnalité mayu ma ko. beneen papa ju dugg ba ci biir jàpp nopp mbaam xuux bi dagg ko daggaat ko rendi ko teg bopp bi ci kanami doom bi fëgg dënd bi na ko may sa baay dama fi nekk ak yow ba àdduna tukki dama lay protéger. waa dëkk bi di xas baay ji nga xam ne moo duggoon ñu ne moom de amul benn personnalité ci biir ñami mbaam xoox yi daal la dugg di xeex ak mbaam xoox ngir doomam mu ne leen bépp dignité bépp personnalité bépp diplôme bu nit ñi di ma mën a taggee te ma manqué protéger sumay doom yàlla bu ma ko am dara gënta màgg protéger say doom te feeg yéen ak may tuutal ak a xas ak a gàkkal ci protéger suma doom xasagu leen ma da ngeen ma tagg. kon way jur muy jigéen muy góor bul am limite pour protéger say doom ci ku mu mën a doon ak ci lu mën a xew loolu bokk na ci lu ma njëkk a jàng ci àddina. ndaxte am na ci loo xam ne dundu neen ko ci ndaw dara yóbbewut ñu ko lu dul waajur yoo xam ne lu xew yàlla ko dogal su rafete ak su metti bu ñaawee seytaane la muñ ak sutura moo gën a rafet ndax mooy dundal mbokk loolu moo ñu ko yóbbee. ndax lii ma wax ci ay jikko lu bon la déedéet waaye warut benn waajur ci mu téye ko doomam. ndax bi nga xamee ne nekkoon naa xale ñu jël ma yóbbu ci daara alquran gi ma dëkk muy kër Maulana Alhaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ñu may ko suma baay jurut ko
waaye ñu may ko mu yor ko yor wu rafet nag. ma juddoo ci kër googu looloo ma fa boole. waaye bu dee bàkk ak ndam képp la su may maama ma gënal bépp maam su ma bàyyi ma gënal bépp baay. wax ji nag dafa am ñu may tontuwaale. maa ngi leeral ne ndamoowuma Cheikh Oumar Touré bàkkoowuma ko. wootewuma ne suma maam la wala suma lenn la. waaye xam naa ne moo def suma baay nim mel moo def suma yaay nim mel ma koy sant di ko gërëm nag ci suma biir xol am ci moom cofeel point. xaccowuma benn daraja jëmee ci moom. yóotuwuma ko yi tamit nag. pour yéen ñenn ñi nga xam ne fi ma war a waxee di ngeen am li ngeen ci teg ci kàddu yéen a moom lii. doomu Malick Cissé la kooku doomi Mamad Xoja la kooku doomi Alsaan Mbombe la. su may ndamoo deret lii laay ndamoo. su may ndamoo juddu lii laay ndamoo. sikkaluma kenn waaye ndamoo ma juddu bàyyi kenn. bi nga xamee ne yàlla boole nañu ci kër googu ci anam boobu suma ustaas Tayba Ñaseen la dëkk Basiiru Ñas la tudd tey laay door a wax turam ci àddina moo ñu daan sàkku bi ñu nekkee xale ci kër Cheikh Oumar Touré la nekkoon di jàng maa ngi fàttaliku bi muy tarbiyee ci sorool bi mu amoon yëmb ma fekk ko mu tëdd téye kurus dama dëggal suma xol bi rek ne ki munta xam yàlla ndax li mu nekkee ci kër gi te ñépp nëbbu ko Bachir Ñas boobule dëkk Tayba Ñaseen ci kër Cheikh Oumar Touré man Cheikh Ahmed Cissé moo ma doon tëddee bi ma nekkee xale dafa jot nag àdduna yépp xam ne moom la naxar ak mettit bi mu def ay xale mu jàkkaarloo gàcce googu ci kanamu àdduna ndax dem naa ba seet ne su ma toogee rek ustaas bi kan la leerul kon damay fen wala waxuma dëgg ak ban intérêt la am ci nëbb ko turam waaye bi Basiru Ñas nekkee di def jikko yu bon yi jikko yu yées yi bi ma demee wax ko suma baay lan la def den ma jël yóbbu Joosong ne pour ma jàngi loolu du protéger sa doom pour man suma baay Malick Cissé daf ma wor en tant que xale bu ñuy abus muy sa doom nga war ko protéger taxaw nga ne danga koy dawale yóbbu ko ci benn village bu mu xamul yóbbu ko fa pour mu jàng ngir nëbbu ko c'est pas normal nii la suma baay taxawee donc moo tax ma ne waajur jox sa doom lekk baax na yóbbu ko mu jàngi baax na mais protéger ko dara raw ko dee leen protéger xale yi dee leen déglu xale yi bu ñu ñëwee wax may leen nopp xale den ko war a jàngal nettali waaye waruñ koo jàngal fen xale bu nettaliwul lu bari doo ko xam donc neen moytu it di protéger ñi nga xam ne dañuy sàkku góor ñi ak jigéen ñi ci daara yeeg palaas yi ngir sàmm deri kër gi wala deru daara ji wala deru dëkk bi fu baax lu baax rek a fa war a am ku fa def lu bon war neen laa seppi weer la ngir keneen bu mu ko defati keneen bu mu ko defati waaye mëppal beeg nëbbu bi lor nañu bari maa ngi leen di seedeel ci yàlla ne ñu bari ci ay jigéen ci daara yi lañu yàqu ñu bari ci ay góor ci daara yi lañu yàqu ñu bari ci société bi seen mbokk ak seen nijaay ak seen maam ba ci seen waajur yi leen jur ñoo leen yàq te munoo koo wax munoo koo coow victime yooyu ñu ngi dund ci société bi leen bokk ñu ngi traumatisé wu am neen lu leen métti te kenn jàppalewu leen man nag may sànc ba rafet toog nii di ko fàttaliku di ci wax di ci sensibiliser nit ñi ndax ki mu dal tamu noppi mu xam ne noppi du gàllaaj
boroom jëmm ji sell ji boroom anniversaire bu neex bii muy seetaan jaar na ci nen wili pande képp ku bon ku def lu bon ndax yéen ñi koy dund te noppi benn doomu adama fekkul leen ci seen mettit waaye maa ngi leen di massaw te di leen wax ni suñ noppi gi moo leen may doole te xanaa xamuloo yéen ñi gëm ni su ngeen jógee wax société bi attaqué leen non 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 société bi mënut la attaqué ci yow nga doon victime maanaam ki tekkiwul dara te mënul dara ci boppam mooy jug di def lu bon xam lu bon gis victime ñaawal ko kooku warut la metti because an idiot will forever be an idiot and only an idiot can mock a victim without supporting the victim. kon su ma toogee fàttaliku ci suma àddina première leçon bi ma jàng mooy na waajur yi protéger doom yi muy yaay ak baay de leen bàyyi xel seeni doom bu baax dara gënta metti sa kër ndey ak sa kër baay ngay dund injustice te mënoo koo faj bàyyi leen xel bu baax xale yi surveiller leen xale yi ndax ñu bon ñaa ngi ci ñu biir te yàq xale moo gën a gaaw yàq mag suma deuxième leçon bi ma jàng ci suma àddina mooy nga jël sa doom maye ko d'accorduma doom ci ndigg lim jógee rekk la ak biir bam tëddoon doom ndigg li ko génnee ak biir bu mu tëddoon rek ñoo ko moom man d'accorduma ci maye sa doom maye doom nag ñaar moo tax doomu aadama di ko def nga ñàkk lool gis borom barke boo bokkal wala boo dëkkal wala ku la neex nga yëkkati sa doom may ko pour mu téyel la sa doom ndax amoo loo ko yore wa imma nga gis borom wilaaya borom leer ak borom xam-xam nga jox ko sa doom ngir mu def ci moom xam-xam ndax amoo xam-xam boo ko jox kon maye doom ñaar rekk a koy waral handicap ci xam-xam wala am-am su fekkee ne danga maye sa doom ci kër borom alal bu demee di liggéey lum fa daj ci coono bu borom kër ga deyee du donn ndax juru ko ndax alquran moo noon na leen seen doom yi donn te du doom bu ko waajur ji mayul ba muy dund bu deyee lum fa mën beneen bi mën nga koo yóbbu parce que doomi néew ju doole la mu féetewoo bépp liggéey bu metti du am éducation bu baax ndax moom juruñu ko alal jee ko fi indi den koy mosal waay du lekk su boobaa it baaxul bu fekkee nag ci boroom xam-xam yi nga ko yóbbu ngir mu am wilaaya wala mu am xam-xam nga maye sa doom ci kër sëriñ Sénégal ak Gambie ni ñuy dundee sëriñ baaxul ni ñuy dundee sëriñ mooy ay buur yoo xam ne dañuy am jaam ci turu lislaam ni ñuy dundee sëriñ mooy ay dictateur narcissiste yoo xam ne dañ lay noot ci turu lislaam ak taalibe doo fippu doo wequ doo kebetu doo jàmbatu lu baax lu ne ñooma lu bon lu ne yow a noflaay bu ñëw ñooma coono gu ne yow la lii la te sa baay bu toppee seen baay wareef bi mooy sa doom bu juddoo dafa war a topp seen doom lii du digle yàlla du jàngale yàlla amul fenn organisation dictateur bu ànd ak narcissiste la mais c'est pas normal ci tous les lignes islamiques nag normalul mais lu normal la Sénégal soo fa mayee sa doom lu mu jàng-jàng dafay toppe waaye kenn du ko topp lu mu am xam-xam dafay toppe waaye kenn du ko topp lu mu baax dafay toppe waaye kenn du ko topp
ndax santul sant waa kër gi. kon erreur catastrophique bi gën a rëy mooy maye sa doom ci kër sëriñ. man dama koy déconseillé, ànduma ci te duma ci mës a ànd. comme kay doomi sëriñ bi bu juddoo ci biir kër gi bu baaxee bu bonee sëriñ lay doon waa na nekk kër baayam ñun ñu nekk suñ kër bàyyi. bu ñu màggee ku ci choisir doon taalibe nga dem, mais buñ la obligé maye la ci kër nga xam ne ba àdduna tukki taalibe nga fay doon. man suma baay den ko yëkkati may ko Maulana Alhaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu mu sant Touré moom mu sant Cissé. juddu na ba mag ba nekk ak moom ba góor gi gaañu ba fii may wax ak yow tekkiwul fa dara, mënu fa dara, du fa dara. amul benn doomi Cheikh Omar Touré bu ne Malick mii kat suñ bàyyi leen ko mayoon suñ càmmeñ la suñ doom ji moom leen ko nijaay la moo koy maye amul. amul kenn ku ci wat doom tuddee ko bàyyale wuñ ko mooy wane simplement que ànd bee rafet rek waaye yow dëkkoo fi bokkoo fi. moom Malick Cissé moo jur doom bu tudd maam astu mu màgg ba am doom tuddee ko ci la njëkk a dégg turandoor ci àddina. mu amaat doom bu tudd Moussa mu am doom mu tuddee ko ci la dégg ñaareelu turandoor fa la yem. amul ñaareel amul ñetteel. amul benn doomi Cheikh Omar Touré buy maye doomam ne demal sa nijaay Malick ngeen yóbbu fa guru amul. te moom njabootam gi kuy takk waa kër Cheikh Omar Touré ku ñuy maye kër Cheikh Omar Touré. man yonent yàlla Muhammad leen ma tuddee suma rakk bu jigéen doomi Cheikh Omar Touré muy Maam Astu. ki ci topp suma maam ka ca toppaat Baye Cheikh Omar Touré ka ca toppaat maam Xoroja jabari Cheikh Omar Touré ki ci toppaat Mariama doomi Cheikh Omar Touré. lii mooy maye sa doom ci kër sëriñ gisuma ci benn njëriñ laa ci gisul. te Cheikh Omar Touré mii may wax nii ku baax la lu baax la def ci suma baay waaye kan ko may bu génnee àdduna njaboot gi duñ ko xoolee lu mooy benn imbécile bu ñëw fii rek benn waaye nii rek c'est bon. du tekki dara foofu ci maslaa nii mun nañu nijaay Malick si mais ci dëgg-dëgg moom non. lii man maa ko dund ak suma baay ba màgg ci ba am ci béjjaaw. te pourtant Xoroja Ba dafa mës a gëm ne Malick doomam la Cheikh Omar Touré gëm ko ñu jëf ko wax ko ba génn àddina mais ginnaaw loolu ñenn ñu ngi koy doxal duma tudd kenn mais ñoom ñi koy doxal jàppee ko nijaay te muy dëgg xam neen ko njabootu Malick Cissé bi xàmmee neen leen. suma ñaareeli jàngat ci àddina mooy bul mayee sa doom boo amee yaral sa doom boo ñàkkee yaral sa doom boo gisee koo yaakaar ci yàlla liggéeyal ko yóbbu sa àddiya sa doom tàllal mu ñaanal ko mu ñibbi sa kër toog waaye bul mayee sa doom mukk. man de bugguma ku ma may doom ku ma may ma delloo la man it du ma maye. man ku ma may doom ma delloo la dénk ma sa doom ma jàngal ko alquran su ma paree delloo la mais jëluma benn doomi jàmbur ba ca jàmbur doonee bokkee rek la doonul doom. bugguma ku ma may mayewuma. suma ñetteeli jàngat ci àddina su ma toogee di réfléchir nga xam ne yàgg naa ci àddina bi léegi waaye yàgguma fi am na ñu ma fi jiitu terewul ne yàgg naa fi mooy ñàkk dina waral lu bari ci famille ñàkk dina soppi sax jikko xanaa xamoo ñàkk mën na dem ba amour paternel ak maternel doo leen ko am ñàkk
kenn ku ne war na la balaa ngay am doom boo mënta am alal sax amal lu garanti lu la leer na di nga mën a dundal say doom. bi ma nekkee xale suma baay daf daan dem di jàngi kaamil di jàngale, suma yaay di jaay càkkri. déglu leen bu baax. bu suma baay demee suma yaay jàngi kuy téye xale yi, kenn duñu surveiller, dañuy doxi rek topp mbedd yi di football di wër. parce que suñ yaay bu toogee dañu xool suñ baay toog duñu lekk, dañuy jug dem wuti lu ñu am, te buñ demee mënuñ ñoo jëlal naa ni bu ñuy xool. léegi nag ñu ngi leen nax ci turu lislaam ñu ne yàlla laa bàyyee suma doom ji. non yàlla tëddee wutoon pour doom juddu, góor ak jigéen a tëddee, ñoo war a jël responsabilité doom ji mais pas yàlla. ba ngay daanu xalaatoo yàlla ak sa jabar la woon su doom amee yàlla téyewu ko. est-ce que xam nga ne suma yaay judd na ba génn àddina musuma ko akolaat. musul am benn yoon laa akolaat suma papa maa ko def, xamuñ ko parce que bu fajar jotee dañuy njëkkalante dem julli ji, suma yaay ngay mooñ cere, man maa ngay dem jàng ji, buñ paree dajewaat añ jugaat dem. xamuñ sax mama je t'aime xaw ma loolu, man xaw ma yaay dama la xaw ma yooyu, xaw ma ko. yuuxu demal jàngi, xam nga gëm loole ne ndam bi mooy tari alquran doomi nit ku baax nga gaja xam nga it's okay am neen waajur yu ñu xam nga yu ñu mais amuñu sax maanaam ñàkk moo tax ñoom buñ xëyee ñu ngi dem uti luñ ñu jox, ñun tam ñu ngi jàngloo pour ñun tam ñu mën a xam dara génn ci ñàkk. gis ngeen conséquence su ñàkk. musuma akolaat suma yaay comme nii mu neex ni ma akolaat ko bisu mama toog ni noo amul. moom bu demee liggéey jaayi càkreem yow nga dem jàngi, bu ngeen ñëwee ku ne sonn na da ngeen dem tëddi daf lay lalal nga dem sawi tëddi, da nga war a jàngi suba. maanaam pour wan la ne ñàkk xañ na ndey ak baay ak doom ñu dajaloo toog waxtaan. amul carte banque, amul dem vacation, amul family time. 24 décembre bu jotee ñu tàngal meew, xam nga def ay pancake yooyu noonu ñu jox la meew ñu ne tey la 24 décembre. donc li doon gën a neex mooy ñoom mag ñi ñu dajaloo di waxtaan ñu lay may ngay naan ba nelaw ci basang bi suñ paree yóbbu la, mais xamuloo sax lan mooy feet bi. doo sax mun a imaginer ñun ñi juddu ci ñàkk yaru ci lan ak lan leen daj. suba teel su ma demee jàngi fajar ba suba gi jot damay ñëw suma kër ma jël karaaf bi. karaaf xam ngeen karaaf mooy lu gudd loolu tey am yenn kaas yu ndaw, moom laay jël dem ci meer buy jaay fonde. bu dëkk bi neexee ci la ñuy lekk cuura gerte, bu neexul ñu yem ci fonde bi. léegi ma dem jëndi fonde mu tàng jër ñu andi, su ma ñëwee ñu sotti ci bool suukar, meew bi ci digg bi leen koy def, nga gis ñuy njëkkalante meew bi ak fonde bi, moom la ñuy naan. lii mooy suñu ndékki bu dëkk bi neexee cuura gerte. bu ñu ndékkee ñun kër Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu suñ jullee ba pare la ñuy añ. bu ñu jullee ba pare ñu dem rang sukk ci bool bi, yenn saay sax genn mbagg mooy dugg, yenn saay doo mën a toog bu baax. bool bi toujours dafay jeex chaque jour du des, moom ngay añee.
ñu dem taxawaalu ci bool yi jigéen ñi ñoom dañuy lekk di waxtaan rek soo xaaree ba jigéen ñi lekk ba pare soo mokkalul ñu dóor la donc boo naqaree xel wala mokkaloo da ngay suur añi jigéen ñi dem jàngi mais boo ko xaaree léeg-léeg jigéen ñi bu ñu la yónnee nga bañ xam nga dañoo mën a defante da ngay taxaw ñu ne la pusul fii ca xaj doo fi lekk ay saalum saalum leen yow moom fa nga bañ ko la yónni léegi da ngay obligé bu la jigéen ñi woowee yónni la nga dem ngir maccaat beeg yooyu noonu boo bañee ñoom duñ la may su ko defee nga taxawaalu loolu la ñuy wax round ñun buñ añaan ba pare round leen ko tuddee ñu dem jigéen ñi desel ñu lekk dem jàngi boo demee jàngi tàkkusaan boo mokkalee baax na boo mokkalu 6 heures ngay wàcc boo wàccee ci la ñuy dem nag ñaani maalo mooy ñaani ceeb dem ci kër ñi nga xam ne dañuy lekk ba suur ba des ñu may ñu lekk suñ jullee gee siim boole cere yi juróomi boole cere la ñuy teg léeg-léeg mu doon cere ak ñeexu jën sànni ci benn jën boo xam ne day siiñ mooy yaboy bi yaboy ni mu neexee woon sànni la ñeex mi mu am tuuti tamaate ak xorom léeg-léeg nga lekk ba jot taati bool bi affaire bi day neex ba yow doo bëgg mu jeex nii laa màggee ci condition yii laa màggee moo tax ñàkk ñàkk lim mën a yàq ak lim mën a def yàlla nañu ci yàlla musal bi ñu nekkee xale buñ ñëwaan ci daara ji xale yi seen papa ak seen yaay am xaalis nga xam ne temps xale dañ leen daan puudar dañ lay sang ba nga set ñu puudar la jox la lekk mbiskit yooyu duñ ko xam maanaam xale boobu danga ko daan def xarit pour mu may la mbiskit bëggoo xaritoog moom mais ñàkk moo tax yëpp maa ngi koy bàyyi xel bi ma magee danga daan bëgg a xaritoog xale bi tellement pour di dem seen kër di gis ventilo man xaw ma woon ventilo wantaay laa am suñu yaay dafay jël musóor bi di ñu ëpp nii pour yooyu ñun xale yi bi ma màggee nag moom du ma ëpp Moussa lay ëpp ak maam Asto ñu leen di ëpp nii su guddee ñoom ñu jël seen wantaay ñun xamuñ ventilo privilège bu rëy la woon mujjoon neen ko am nag amoon neen suñ bos dañ ko daan takk pour mu siggi ndigg li dafa bañoon suñ ventilo bi ŋaam bi moo bañoon da nga koy yëkkati yenn saa yi demoon na ba da nga ko daan tàpp tey mu door a tàkk gëgg ngelaw li ñëw waaw mujjoon nañoo am ventilo mais ñun suñ ventilo bi problème mu ginnaaw la amoon ak tamit dama daan uti diw di ko ci sottil suma yaay non man suma yaay yàlla na ko yàlla yërëm mécanicien ventilo la woon gis nga bu ko dajjiwaan ni ventilo yooyu su ko ubbee ba sotti ci diw bi ba tëjaat ko ba tuur ko affaire bi dana gëgg dër rek affaire bi tàkk léegi nag man moom dama yàgg saay-saay rek damay xaar bañ nelaw ma tourné ventilo bi ci man ndeysaan bu suma yaay yeewoo fekk ventilo bi suma boor du ma wax dara day jël dàll duur ma duur ba ma yeewu mu ne ma tourné ko fu mu nekkoon rek ma jël ventilo bi su ma tourné bu baax rek mu fay mu ne gëgg rek taxaw non ñàkk baaxul ventilo bi ku ko laal la bañ man su ma ko laalee mu fay léegi maa ko war a def su ma nelaw fa lay yàqoo ndeysaan ñuy dem di dem ba jamono commencé neex tuuti léegi-léegi na xoolal buñ amee yàpp ñeex bi suy xeeñ ci laay jubile ku ne ma dem dama maanaam nettali nag dafa yàgg ci man moom feebar bii dal ma mooy nettali loo xam mu siiw dafa yàgg ci man damay wër nit ñi te dañoo toog a yàppa la ñoo tooga pour wan la ni ñun suñ kër ñu ngi toog yàpp xam nga bu xale demee bay ndamoo yàpp mooy yàpp gëj na kër ga ndeysaan suma papa moo daan dem jàngi kaamil gis nga xar yi ñuy saraxe nii ci leen ko daan sarax ñaari mbuus benn mbuus mu indi su indi suma yaay nag dafa mënoon togg jongama la woon ak yaayu bàyyi seexu ab sa tarkal la ñu ñëw defar ko ñeex bi nii xaaral xoolal duñ ko daan togg ñeex mu neex de na bari léegi xoola
léegi suñ ko ñeexee nii da ngay gis ñeex bi fu ne gis copp-copp yàpp yi ñu dagg mburu bi xam nga man dama baadool damay ñëw rek ne ci xeet yàpp yeey su ma yaay na ma doomi xaj ji xam nga saalum saalum lekkal ci ñeex mi ma bañ duma lekk ci ñeex mi fa neexut a bokkal yàpp de fa neexut a bokkal yàpp téye leen loxoom bi man yàpp yomb ma su ko defee ma lekk ba suur su yàpp yi waajee jeex na ci laay door a jël mburu mi nag tàppalàppa bi di ko ci dëpp man moom dama lekk baadool dama ko yàgg mën rek xala man damay jël mburu mi ubbi ko ci kaw soos bi dëpp ko ci ba mu tooy ma xacc na ko farab ba pare du ma ko sàqar mi maa ngi teg butéelu ndox suy kii ma jàllale su ma lekkee ba pare raxasu dugg tali bi booy kaay su ma caapa woon booy yàppa leen doon lekka booy xola nga ne booy ka moo tooga yàppa bi ma ne su ma yaa moo ko tooga booy mais dafa mën a tooga gambien xam xajaan loolu daf daan neex ci suma xol bi keroog laa xam ne man ko bëgg àdduna la ndeysaan benn bis nag ma lekk ba pare bugg a dem fenni rek suma yaay téye ma ne ma dëjël sa gat gi fii xam nga saalum ñoom duñu la wax toogal dëjël sa gat gi la ma suma yaay dëjël sa gat gi fii ma dëj gat gi ndànk mën a fen ba bugg a de boo lekkee rek topp tey bi ndeysaan yaay Baye Cheikh su ma bàjjan ab sa mu ne ko ma xadi soxna lu la ci raama nga ña ba ngay xesanoo jaasi non saalum de neex mu ne ko ma xadi soxna lu la ci raama nga ña ba ngay xesanoo jaasi doo ko ba mu dem xam nga lekk ba pare war a dem fen ñu téye la mënumaa fen yal na yàlla jéggal suma yaay te yërëm ko jigéen ju baax la woon saalum proverbe la ma lu la ci raama ngaññe ba nga xesanoo jaasi ndeysaan ma jàng daal ne ñàkk baaxul te éviter ñàkk ba pare di am doom dafa métti ba pare suma papa dafa am fit ñaari jabar la amoon suma yaay bu jaayee caagri ab sa jaayee caagri mu jege ab sa di jaay maafe tipa garaas suma yaay di jaay wonjo suma papa dara safu ko bu xëyee daal na dem jàpp julli bu jullee jàng alxuraan bu paree wir lu mu am jël ndeysaan lu mu am nag indi ci kër gi sondel yàpp guru mant xaalis lu mu am indi muy daw rek ko si sangaari jàmbaar nga waaye da ngaa pauvre papa ñaar de la amoon ñaar suma papa ñaar la wàccee ñaar 2 galons yu rafet nag suma bàjjan ab sa ndeysaan moom dafa njooloon rafet jekk suma yaay ndaama bu xees bu jekk suma papa dajale leen ci kër gi te pauvre la noonu daal xam nga dundi picc lay dund bu xëyee uti lu mu am bu gontee lu mu am jox leen ndeysaan maa ngi fàttale ko benn xuloo suma yaay ak suma papa xuloo bu soft suma yaay nag dafa ñeme woon suma papa ragal xuloo munta wax léegi suma yaay boot suma papa natt suma papa sotti faye ko lu waaye xaw ma ndax mu ngi seetaan bu leen ko jox téléphone bi mu seetaan de léegi suma papa suma yaay boot ko natt mu sotti fayee ko lu waaye lekk xaalis bi mu xëy war a natt nattul de ba suma yaay nelaw mu ñëw foog ne mère bi fàtte na ko
mu jóg rek xam nga suma papa nu mu téyee noonu di raas ni mel ni ki mu ne ko Malick suma papa téye sa dina ko mu ne ko natt bi paa bi xolu mu ne lu tax ñu koy laaj natti fajar mer na ko démb nga ko waroon a natt de du fajar loo war a natt démb ku la ko laaj fajar nga jox ko jox ma natt bi mu ne dafa teel suma yaay na ko doo génn julli ji paa bi kàbbar jublu penku meer bi taxaw ma toog gis ko mu lam poos na ko teel natt bi te bu jeexee bokkatuma mu ne ko mu ne way way nee na moom bokkatu meer bi na ko yow bu bëggoon a bokk sa dootoo bokk subhanallah xaaral hey non reena ba bëgg a dee xaar leen de Shit. Wow. waaw kay ok xaar leen di yéen xaar leen rek salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Cissé na nga def yaa ngi ci jàmm waa papa namm naa la di ah foo nekk ni Sénégal wala Gambie ah mënuma dégg sax li ngay wax nga ne yaa ngi fan ah macha allah Cissé mbaa yaa ngi ci jàmm yow keroog maa ngi lay laaj ban bis laa judd papa xamoo ko yow xamoo sa kañ laa judd man xam naa ko kay ah papa yow nag atam ngelaw ma laa judd wala atam ku ke Samba Sagne
ah déedéet Samba Sané moom juddoo na. juddóoguma kon Samba Sané fekk na juddóoguma. Samba Sané man kañ laa juddu. waa kii waa. yow papa am na ku ñëw ci live bi fii. waaw. mu ngi la fiy jëw rek. waaw amul kenn lu mu la waxalut fii ci live bi ma weddi yëpp. benn waay la rek benn paa bu tojotoo bu nekk Amérique toog fii di la yàq. xamula dafa ñeme yàlla rek. waaw dañuy wax rek. kooku daal fii la toog sol benn yére boo xam ne rouge bordeaux la. toog fii di la tudd ay absa ay xaddi soxna kii daal mel ni ku la xam lu ne la fi wax. waaw. affaire bi dafa ma métti nag. waaw baax na. bàyyi ko yàlla rek. man kay na leen yàlla àtte ci lu baax rek nit ku baax la. waaw. waa léegi papa. waaw. tey la suma bisi juddu nag. waaw 26 jàmm papa nag léegi mag nga nag. tey la 20 ñaata papa. 26 ban weer. non at bi mooy 2026 bisi tey bi weer bi bis bi kañ la. bisi tey bi. weeri janvier tey la 26. waaw léegi man kañ laa judd woon. waaw man 23 bii laa judd woon tey la suma bisi juddu. waaw 23. waaye yal na yokk yal na fan yokk. amiin. yal na nga jëkki bay jaaw bay am. maqaama ci sewtu yàlla ndax. Chérif radiyallahu Touré Diam man béjaa bi dama ko judduwaale yow li ngay ñaan am na ba pare dama koy ñaanal xaalis. waaw yal na yàlla may la xaalis. amiin. yal na yàlla may la xaalis di sa kër nga xam ñëpp dañ koy ak oto bu baax dikkee Sénégal. amiin. yal na la ko yàlla jàppandal. amiin jërëjëf Cissé Ngari. Malick Fanta Ndiaye Malick Jële Njaaba jéere nga waaloog Alsane Samba Yacine Mamad Xojaay sa baay yaay baay Moussa ak Babacar ak Keba ak Baay Seexu yow la. Ajaratu Xadi soxna mi ñuy jooy te noppeeguñ mooy sa yaay. waaw moom dañ koy jàngal akame bi ñëw sax dañ koy jàngal akame bi saa bu mu daan dem. macha allah Cissé Ngari sa yaay de moo mënoon góor ñi. Mamad Xoja sa baay ak Alaaji Samba ak Jéeri Cissé ñoo bokk baay Alsaan Mbombe seen baay. waaw Alsaan Mbombe Mademba Afsa ak. Mademba Afsa ñoo bokk ndey ak baay. waaw Mademba jur Alsaan. waaw. Alsaan kuma dara mi jur Sëriñ Aliou. waaw mu jur imam Assane ak imam Cheikh. waaw ak Cheikh Maay Cissé. waaw Mademba Afsa nag moo jur Alsaan Mbombe mu jur Mamad Xoja mu jur la yow. waaw ñooñu Birane Jama jàngooy seen baay. waaw. dama xam ki ma doon papa. seen maam. waaw. xam nga ñoom ñoo bokk baay ak Alsaan Sène jur Samba Thiané mu jur Aïssata Jama mu jur sëñ Aliou Cissé. waaw Alsaan mu jur sëñ Aliou jur yaay Samba Thiané jur yaay Ahmad Thiané. waaw yaay Samba Sène. waaw ak yaay Noore Talibe. dëgg la mooy Noore Absa. waaw dëgg la Cissé Ngari kontaan naa ci sa jëmm de papa. sa bàyyi yëg na fa laaj mu ko. waaw yëg naa ko jaale na léegi papa li ma la bëggoon a laaj léegi sa doom bu la waxee I love you looy wax. ay ma ne ko yes.
hey papa I love you kenn du wax yes suñ la ne I love you dang naan I love you too waxal I love you too. I love you too. 111 ans dafa bari. borode bii ma sol borode bu cher la Alima Goldin moo koy jaay du borode caaxaan ma ñaw ko ñawi awsa bu ne muut même couleur yére bi laa ñaf Unknown caller. même couleur yére bi moom laa ñaw nii kon na ngeen ko xam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Ahmed waaw Cissé. kana nee naa la ziar naa la man la Joor. Joor man Joor Diallo Atlanta. Joor Diallo Atlanta Diallo jéeri fayaara nam naa la waaw dégg Diallo jéeri live bi day am kii. non non wane man suma loxo moo ko laal amul wane kenn du la gis dégg rek la ñuy def baal ma. vraiment maa ngi lay souhaiter happy birthday yàgg nañ lay topp. wax dëgg yàlla bugguñoo manqué ci sa live sax man fi mu nekk nii am na lu bëri la nga xam ne. jàng naa ko ci yow maa ngi la ci remercier bu baax. jërëjëf ñun nag xam naa sa taalibe yu kii lañ bokk. moo tax kodo bi ñëwul waaye bëgg nañ nga ñaanal ñu. non mais keroog am na lu ma fi doon def yónnee woon nga xaalis. waaw mais dañ koo xeeb nag loolu du dara. ndeysaan dañ koo xeeb de xeeb nañ ko trop yàgg naa bëgg dugg nag mais kon tey laa la jot nag. maa ngi lay ñaanal sa bis bi yàlla na nga ko féete ay at yu bari. amiin yaa rabbi. yàlla na la yàlla boole ak miel. amiin amiin ngeen gudd fan màgget am doom yu barke te yàlla na nga ko takk bu yàggul dara. amiin teraanga gi nga teg ko suñu loxo ñu yóbbu ko. waaw loolu lañ lay ñaanal. loolu day am yow. waaw ñu ngi sa gannaaw nag bu nekk suñu gannaaw yow nekk ci kanam ñu topp sa gannaaw tamit. loolu laay def. waaw sant nañ la bu baax a baax bëgg naa vraiment consultation. ak pour samay doom la nag bii paax. bu subaa dama lay woo. waaw tey moom duma woo kenn duma wuyu kenn. mais waaw consultation pour samay doom la mais bëgguma sori nag parce que tey moom vraiment dañ lay bëgg nekk ci live di tapoter di ñaan rek di dem. waaw bu subaa 111 ans sans ordonnance bi nag man maa ko ñaan. di ci fay. waaw suma xarit Chéri Miel. waaw Chéri Miel la ngi nii loo wax yow. waaw Chéri Miel rouge lan la. mais yow gisoo li ma sol rouge bordeaux bi ba pare ton sur ton laa ko ñëw gisoo lii. non ku la doon naan di te dëggantaat nga sol. te bu ma la waxee yaa dégg sama waa ji te bu ma la waxee xoolal. suma yëree korité yi la bokk de mais ma yóotu ko ndànk nii rek ma ne ko kaay ma wan la naan tey korité gi maa ngi koy waajala. yaa man nag sama waa ji kenn du yow. korité gi lii ci yére korité gi la bokk. waaw wéyal ma lu la neex. dama laa bëggoon Chéri Miel. waaw dëgg la. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Chéri Miel. Happy birthday to you, Chéri Miel. maa ngi lay ñaanal nga dund 100 ans sans ordonnance yàlla bàyyi la fii. yaa xam li nga bëgg suñu sa àdduna yàlla suñu borom defal la ko. amiin. ñu naan di tey yow daal jàmm rek lañ lay naan. bëgg naa ci yow waay na sa jàmm yàgg waay. bëggee naa la waay. Cheikh Ahmed dañ ci doon. Bilay dañ ci doon. Fatim bi dañ ci doon. waaw dañ ci doon. borom day waa dañ ci doon. borom Abdoulaye dañ ci doon. waaw Gambia ne nañu yow. salaamaaleykum. maaleykum salaam. nuyu naa la ziar naa la. di la souhaiter happy birthday. thank you la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. ñu bëgg sa xol yëpp yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal. amiin. ni ngay saralee suñu xol ak di ñu ko bégalee yàlla na yàlla bégalee la noonu. amiin. ni nga bëgg daal yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal. amiin. nga dem ba àndalaa buri bi nekk marque bu rëy. amiin bañ koy jaay ci pharmacie incha allah
yàlla mën na ko yàlla la ko yàlla defal. amin ya rabbi. waaw kooku Penda la suma taalibe la mu nga ba Texas. chéri waaja ca Canada. ma ne ko ci chéri waaja ca Canada. barki Serigne Touba. A minute about. allo. allo. Aminata waaw. waaw sang bi maa ngi lay ziar. maa ngi am jàmm. bu baax. happy birthday to you. thank you. 111 ans sans ordonnance. amiin. ñaan yàlla sunu borom li nga xamante ne yaa ngi koy taxaw jaamami. yal na yàlla sunu borom sotti ko waat sa kaw ak sa njaboot. amiin. di wax tata Miel ñu ngi ci ginnaawam yal na yàlla yeggale affaire mottali defal leen njabootu barke. amiin. waaw jërëjëf nuyu naa la ziar naa la sang bi. jërëjëf. Cheikh Ahmed dang ci doon bilay dang ci doon. hello. Happy birthday. thank you. Cheikh Ahmed, yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm alhamdulilah. Long life to the king. thank you. More money, prosperity, amen. wealth lu am solo mooy wealth amen. ak health. amen. xam nga ma. bu baax. waa léegi sax sa numéro bee doon woo naa la nangul dem. den ma block whatsapp moo ma block. yow loolu fi ñu block la. too much of calls yow. when I was doing live. Okay. Anyways, dama la bëggoon wish happy birthday. thank you. nga baax si man. thank you. ma xam la rek nga bëggal ma sa bopp. amoo morom. thank you. ma ñaanal la gudd fan wér gu yaram. you know I surtout wér gu yaram. and I wish you all. I love you too. Oh, thank you. jàmm rek ngay am. nekkal ci jàmm borom baatin bi. jeex na damay Bisous. fayu. hello. salaamaaleykum. maaleykum salaam. jàmm nga am. jàmm rek kay kollekum de. Ahmed Khadim jàmm nga am. ma ne jàmm rek kollekum. Ahmed Soxna. man la sa mbokkam Saalum Saalum. man la fa da tur mbokkam Saalum fa da gat fu yow la kan kollekum da nga dikk naan Mouhamed Moukadi te waxu la sa tur. man la Halimatu. Halima na nga def Halimatu tubaab maa ngi Halima la ñuy wax ñun Saalum. man la Halima na nga def faa la doon wax ne la di la ñaanal si sa bésab juddu bi. waaw. nga fekkee xat yu bëree. amiin yaa rabbi. yàlla defal la jàmm waaye gune gu dëgër bopp nga. amiin yaa rabbi sa yoon fa newut ci loolu fa ngay ñaan wala nga yéene ma. xaaye naa la yàlla na la yàlla may xaas bu bëree bëree. amiin xaalis moom bëgg naa ko. nga dimbale ñu ñun waa Saalum defal ñu jàmm. man fa waaye faa lay waxal ne la. man fa nga dégg ne faa. faa lay waxal ne la. fa nga dégg ne faa xañ Saalum. déedéet waxuma jàmm da nga dimbali ñu ci tool yeeg machine yeeg yi ñu manqué kay tax ma di la ko wax. Saalum suuf ga nangootul xale yi buñ nooree ji Dakar duñ ñibbi fa léegi fa ñuy dugg ci gaal ga di dem Barça fu mu ne nii leen fañ. looloo tax gune yëpp dem nañ moo tax gune yëpp jël nañ picc mi dem. guneeg Fatou Hamine gi Amérique la ne dégg naa fay dawal welo ci mbedd Amérique yi. mbaa neewu fa tux kay. mbaa neewu fa di tux lu bon. guneeg Ibou Ndombe gi de moo commencé tux moom France la nekk moom réewu tugal la ne. gune yooyu bañ nekkee ca tool tamit lii lañ fi neewoon de. fañ bonde fañ daan làq xale yu jigéen ci ron sàkket wa. ay kasaara. laa. xonqal yu dagg yi ne ñii xaj yi. loolu boo ko defee ci dëkk tubaab yi fañ lay rey de. ay gisoo guneeg Ibou Ndombe gi noonu leen ko reyee woon de fañ ko dóor bala bopp. la tubaab noonu la de fa lay rey. moom daal dégg nga bi mu ko ne xëw bal bi fam daanu rek fa la sedd. ay kooku andil na waajur yu musiba. yàlla kay. te rek ba niw bi wàccee fii. nit ñi fa jooy ba dëbbërangu fa métti de. fañ ko sulaalee xam nga fa biiroon biir ba xëpp ñaareeli biir bi xëmb bi nag moo dëgg de googule fañ ko dóor bal mu dee.
doomam jullit dana def loolu nga foog. fañ ko dóor bal de Amérique fañ laay dóor bal ci bopp nga dee dëkk bi ak ndeyam lam saykat baayam yëpp. fa sonn de. fa sonn ay gune yi kay. moo noonu ba dem ba dikkee dem bi kay ba mu xamee ba léegi xam na ci ñoo xamante ne sax fañ jël seen tool yëpp jaay ko ñu jox ko gune yi waaye gune yi fañ fay nee tux rek leen mën. yow mi le maa ngi lay dégg gune yi di la wax naan la miel xaw ma miel kooku seen diggante baaxul de. yow nag sa raxas fay xëpp fay fëkk ndab fa nga xëppal yow fa nga de sëriñ fa nga de gisaane kat ak fa nga xam lu baax ak lu baaxul noqul ca xaj mu xàppaaral jékki naan fa baax ak baaxul yow kenn fa la laaj lu baax ak lu baaxul mu xaj ji ci suuf xàppaaral jékki naan ma sa diggante ak meel fa bon yow fa nga doon gisaane kat gis nga fa lay tàbbal de. Dabanar Senegal WhatsApp audio. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. tonton maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar. yaa ngi si jàmm. dama la woo pour souhaiter le joyeux anniversaire. merci beaucoup boobu ba tey yaa ngi woote mais ku woote ku dul maa rek waroo woote. parce que ñoom ñi woote ñëpp benn Cheikh Ahmed la ñu xam mooy Cheikh Ahmed bii live 10h ak Cheikh Ahmed bii live 20h man dama xam ñaari Cheikh Ahmed dama xam Cheikh Ahmed bi nekk si live bi xam Cheikh Ahmed bi nekkul si live bi nekk si derrière caméra yi maa ngi lay ñaanal gudd fan di la ñaanal wér di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal di la wax yàlla ji gis na lépp merci ci li nga may taxawu merci ci li nga fi nekk pour man à chaque fois ma lay sonal ak sama problème musuma tànqamlu musuma jaani musuma je sais pas en fait musuma sentir ni xawma je sais pas genre en fait xawma laa war a wax en tout cas à chaque fois maa ngi wax ak yow maa ngi sentir ne genre ki may waxal on dirait moom ma jur wala genre dama bokk ak moom alors que bu ñu xamante mun naa ne yàgg na mais yàlla na la yàlla fay waaw yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla doon di sutura voilà. Daba. naam. li nga wax dara leeru ci li nga boolee bari doo def ndànk doucement nga wax expliquer ma loo bëgg a wax. ton li ma déggoo ko. non lan nga bëgg a wax exactement. dama bëgg a wax que maa lay ñaanal gudd fan at wér di la wax que genre ñi woote ñëpp si live bi man maa war a woote yaa ni comprendre parce que man maa xam Cheikh Ahmed bu nekk non mais attends tonton je sais comme ça je parle genre donc arrête s'il te plaît. non maa ni comprendre. donc man maa xam Cheikh Ahmed bu nekk si live bi man maa xam Cheikh Ahmed bu nekk si geneen live bi parce que gis naa la xam naa la nekk naa di yow yaa ni comprendre donc maa lay ñaanal gudd fan ak wér di la wax merci si li ngay def si man merci si li ngay def si sama dund merci si li fi nekk wax que ça soit financier en fait lépp en fait yàlla gis na lépp yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla guddal sa fan bàyyi la fi ba ma màgg ba taral la xal amin tuf jamba yàlla na la yàlla sàmm barki Seydina Muhammad li nga sama xol bi laa ko tibbee yàlla na la yàlla suturaal yàlla na la fi yàlla bàyyi nit yi jëm leen a xam kan mooy Cheikh Ahmed Cissé dama leen koy ñaan ngir jëm ne Rasulullah ak Jésus Christ jëm leen a xam kan mooy Cheikh Ahmed Cissé ngir yàlla wa rasul yi bu leen topp Cheikh Ahmed Cissé bi nekk ci live bi parce que benn paa la rek bu sax paa benn jeune la rek bu torox bi nekk ci ay live am def lu ko saf di wax lu ko neex jëm leen a xam kan mooy Cheikh Ahmed Cissé ngir yàlla wa rasulillah jëm leen ko xam s'il vous plaît loolu laa amoon lu may wax. dama dégg nga ne boo màggago. waaw non parce que ni màggaguma léegi ma am 23 ans mais ba tey xale laa tonton même ma tuuti rek màggaguma bu màggee. je t'aime tonton. Daba. oui. yow da nga ma jël si. tonton da nga ma rëy si. allo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi nuyu tey ziar bu baax a baax. maa ngi lay fay te di la delloo ziar bu baax a baax. sant naa yàlla di wax alhamdulilah ba ma la jotee. jërëjëf. maa lay woowee fii si Amérique mais di la wax ne di la ñaanal jàmm tawfeex taysiir. amiin.
fanu gudd waa ndeg wér si barke alquran di la wax ne yàlla nga ko féete ay ati at mu ñëw dàq ba sa des yàlla mën na ko yàlla na la ko yàlla defal si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam sa taalibe la woon rek nekk si suuf chaque jour di tappatee ko seetaan waaye jërëjëf yaa baax ma Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ahmed, my dearest brother in the whole world. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear brother. How old are you now? Say happy birthday, Uncle Say. Happy birthday. Thank you, my dear. Of course. Happy birthday. Happy birthday, say. Say Dominic, no la call. Di la wish happy birthday. Thank you. Di la wax ne. Serigne Modou mooy wax wala Pa Abdou. ñoom ñaar ñëpp. Léegi lay mi dal sa njaboot nga may tuuti rek ma wax ak ay waay lay may ma tuuti lay waaw léegi Cheikh Amat waaw yow soo amee birthday te say doomi ndey kooluñ la wish la happy birthday kon birthday bi du neex du mut dëgg la di la ñaanal wér ak wér re man de xajuloo waaw waxal may ma siif man damaa bëggoon a dugg ca live ba ndax la may wax ak seen Ahmed Cissé duma ko wax ak moom ndax xajuloo ku gërëmul suñu borom doo gërëm doomu aadama te ku sant yàlla laa ku sant Cheikh Ahmed Cissé laa te ku la sant la yow xadi ku la sant laa yow xadiloo Cheikh Ahmed baax nga ba nit baax ci sa jikko nga yaru ba nit yaru ci sa jikko nga tegg ne ay kàddu ba nit tegg ne sa jikko nga yeete ba nit yeewoo ci sa jëmmu kon Cheikh Ahmed yow dundal loo dund doyul yow dundal loo dund doyul ñu di la ñaanal na fekk ne say at tey la tàmbali jëm téeméeri ca ginnaaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi borom ndam yàlla na nga ndamu ni l'islam ndamoo Cheikh Ahmed yow xeetu l'islam ngay xeexal l'islam ngay jàppale jigéen ñi féete ci jigéen ñi ba ñëpp xam ko Cheikh Ahmed yàlla na la yàlla siggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaa képp samay potu yelwaan def ma salaire man jox ma salaire may fayeeku barke yonent bi bëggoo ko jigéen du sonn bëggoo joo yaa tabax bâtiment yi yaa tabax daara yi yow Cheikh Ahmed ñun bu ñu rafeetul yow bu ñu xiibatul yow yow Cissé dundal loo dund doyul yow bu ñu àddina xamee ba yàlla teral ñu ci sa jëmm la ko yàlla jaarale Cissé yow dundal loo dund doyul ku la tiree dund ma rey ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi xadikan wax nga yëpp léegi bi nga waxee nag I guess te teg dara lu dul ne si ngaari yaa baax tey sa bis la dundal wéral màggal xéewal yi yokku président Diomaye dama because yow soo amee rek ñëpp am barke waaye yonent bi tamit dina la wax leena xaw ma séeri miyel nga xaw ma la miyel nag jàpput si dara because man ku ma xamut jàppoo si dara billahi wallahi séeri miyel ku ma xamut jàppoo si dara yow see amat nobut la def laa ne am du bàyyi foofu nag man jike bu mag bii nii bu ma jabar bu ma yëgut nax lañ laa take te bu ma miwut nag da nga leen a di nga baax yëpp di ko caga nga amee bu ma miwut de waaye gis nga ñoom pour ñu jël li nekk Alaaji Ablaye Mbuub libi dañoo ñëw wan libi yéene kii jamono gi yëpp wis nañ la happy birthday fa nga ne ma wis la happy birthday on her behalf yow sax happy birthday yaa ngi koy yàq Ablaye Mbuub mu bon nii ñoom pour ñu def lañ war a def Patrice Lumumba den koo rey ne waa Zaire baaxul xaaj Congo def ko Brazzaville ak Démocratique République ba tey yaa ngi nii xadiloo nag am naa ne mu ngi wax lu ay bal su kon dañ ma ñoom pour ñu dañu Ablaye Compaoré dooleel ko ci kaw Sankara ne kii baaxul ba tey Burkina Faso Traoré moo ci góorgóorlu waaye mësta nekk rek tey duma wax toj duma wax seef toj tey baddeyam la waaw Sénégal waa seef ñu ngi la doon di wëyal nga tëj musique bi xanaa li ñoo wax neexu la
man da xaduloo man how old are you laa teg musique bi dama am ñaar la waaw da ngeen a wàcc nag ñeneen ñi tamit loolu nayima la nayima def loolu ma ne ko nayima def moo loolu tax ma teg musique ba how old are you duñ ko dee am sa ci kaw balakati juma lu yiw la na sa jàmm ya rek la ci jublu naa ci yéen munuñ la rey fekk yaa ngi ànd man dama demandé ba sonn Sonko munul nekk allo mais lu mënti am yow la kan objectif bi mooy tàqale la génne la ci sa biir famille muy tàqale la ak sa baay muy Ousmane Sonko nga wéet yow kenn boo wéetee nag yow sa yeelu sew yi ku neex a duma ngay doon dañ lay jas xam nga lu Gàmbi naan jas ne laa caapa jas nga rot happy birthday ton Gàmbi maanaam dañ lay wekk nga wadd après ñoom ñu dem yàlla nga dund ba say sëdd wet problème amiin maanaam Diomaye yow doo souci doo problème parce que benn xamoo république mën ci man lu kenn mënul ci man doole bi amoo yàlla bëggee ma bàyyi ak yow amoo xaalis xamagoo lu xew suulagoo mënuma la gërëm sax ma lay ñaanal rek buñ la tàqalee jëmm ji tàqale la ak booy yi ma ma gis ci TikTok bii ak réseaux nga yokk sociaux cere dolli yi wallaahi di nga wéet dama dénk say million xooloo amoon na jamono défendre Macky Sall moo doon li gën a métti ci réew mi te boobu fekkoon na mu boo ma waree may xaalis juróomi day teg aw ma sax lu ma la fay ba dang daan dugg lekk xaalis pour défendre Macky Sall dem wor ko parce que Seydina Limamou xam naa ci yàlla ma la yàlla xam ci ay musiciens xam ci ay problème sax boo amee nga yëg ko damay toog sax am problème ba plateau yi dang daan muy xaaji guddi semaine nga woo ma APR téléphone di wër APR doo gis APR mel ni da nga kaa yëg si sa yaram bokkoon naa ci yàlla ma la yàlla fayal sama waaj yaa ma tee dem fande suma yoon nekku ci man bu ma la am woon xamoon naa ne défendre Macky Sall dafa xamu fu ma koy waxee te moo la ëppoon doole ëppoon naa yow la ma yàlla fay rek ndax man damaa baax gën laa xam àddina ci la ma yàlla xam boole laa si ëpp la éducation ëpp la niveau waaye bi ma yàlla boole yow ci président ba ci yaram Macky Sall la ko ëppale yàlla na ma la yàlla fayal jabar rek nga góob aw ma sa fay ak doom dénk ma sa doom dénk ma sa xaalis doo xool doo lijjanti doo calculer yow doom rek loo ma la wax ni la lii la loolu ngay lii loolu ngay jël doo sa wax mën maa teral mën maa teg ci yoon pourtant Macky Sall booy den ko sëfal nga piire wóor gisuma ko mel ni yow bu ma la amee yow kese man bëgg naa doyal naa problème bi wax la am barki Seydina Limamou may leen yàlla ma fi yàlla bàyyi mënu ma la fay aw ma lu ma la fay li nga ma defal mënu ma la koo fay aw ma ko fu ma koy jëlee sax dama koo am aw ma ko dama lay ñaanal rek barki Limamou Laye dama lay ñaanal rek yàlla na ma la yàlla fayal sama waaj ku lay xaar yàlla na xaati yàlla nga dund ba say sët di la weer yaa ma wéttali yaa ma fekk fu ma kenn fekkul waaw fu loo ma xeexu ma nag tey moom damay wax lu baax waaw man nga maa dimbali yaa gën ci man yaa gaaw ci man maa féete fépp waaw ñëpp ma xam léegi ko wax su ma nee noonu tudd ñu ma ne maanatu ñu ma maanatu bu si amee damay sax na ba ñu déedéet du man de billaay wallaay mënu ma la fay yàlla na ma la yàlla fayal amiin yàlla na ma la yàlla fayal aw ma sa fay waaw te ngaari yàlla na ma la yàlla fayal ku lay xaar yàlla na xaat amiin yàlla boo gis dara loo ragal amiin waaw incha allah waaw dama lay ñaanal rek boobu ba léegi maa ngi ñaan appel ba tey maa ngi ñaan rek xaw ma sax lu may wax waaw bu ma amul woon moom naan dina ñaaw de dina ñaaw torop ay yàlla baax na yàlla ma la yàlla fayal amiin loolu daal laa am ma xam mënu ma sax wax man mënu ma sax wax waaye damay jéem rek waaw dëgg la de dëgg la dimbali nga ma wéttali nga ma mën ci man gën ci man gën ci samay soxla waaw léegi dafa dem ba nit ñi sax suñ may menacé Cheikh Ahmed lañ may menacé boo ko wàcceewu du wàcce su ma dëgëree bopp ñu ne ma xaañu woo Cheikh Ahmed ma reculer ndax ndax yaa mën ci man dara loolu ñëpp ko xam mënul wax may leen ko loolu yàlla na ma la yàlla fayal yàlla baax na amiin jërëjëf Cissé jërëjëf tey amul xuloo amul guerre jërëjëf tey amul xuloo +2 salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ bi. waaw. maa ngi lay ziar baax di la ndokkale. jërëjëf. di leen suwaye happy birthday to you. amiin. loo dundal doyul ndax sama doom yi nii ñoom Khadija ni yaay seen faat yow la ñuy bëgge. ndeysaan.
te nag comme sama doom yi dañ laa bëgg maa ngi seen ginnaaw ku lu bëgg rek bëgg naa la ndeysaan si sa ngaari ma dem dañ lay bëgg ci Khadija ñoo ngi nii waaye yéen na ngeen def yéen waaye yéen nu ngeen def yéen ñoo ngi nii ñoom ñëpp bëgg la te yàlla tax barki Serigne Touba bés nekk yow la ñuy topp yow la ñuy seetaan mais wallaay yàlla xam yéen yéen a ngi Dakar ñoo ngi fii Tiwaawoon lañ dëkk waa Tiwaawoon dëkki Maodo ba waaw ñun daal bés bu nekk xale yi yow la ñuy topp ba sonn rek dem tëdd ndeysaan yàlla xam na loolu mais ñoom Khadija ak ñooñu amaguñ jëkkër déedéet amaguñ jëkkër Fama ak Soxna ak Awa milliardaire nag Fama Soxna ak Awa ay milliardaire neen ñëw gaaw xarit amin amin ñaanal leen nag yàlla may leen borom kër yu baax a baax teral leen teranga yu rëy ñu am lislaam amin yaa rabbi ba joxaal la sa wàll si man yaa baax ñii kay maa seen nijaay maa war a maye sëy bi di moom kuy ngoro si moom man dinaa validé waaw yàlla baax na mais kontaan naa ci seen ñëw tey yal na seen jàmm yàgg yow seen yaay noo tudd amin amin yaa gën a baax ñëpp ndax yaa ngi ñuy bëggal chaque fois dañuy ree ba sonn te xamoo ko yàlla xam na loolu jërëjëf jigéen bi ñu amee baat ci réew mi nga yaatal tey jigéen ñi amee doole rek am fu la gëm seen bopp rek grâce à toi yàlla xam na loolu jërëjëf waaw xanaa daal ku bëggul lu baax daal moo la compte waaw ma ni réew mii ko fi gënu gën la waaye daal ku dëggal boppam te bëgg lu baax te dëgg say tànk macha allah laf cet jërëjëf waaw wax dëgg yàlla daal du temps sans ordonnance kontaan naa waaw yow daal ku la bañ dafa baaxul rek mais ku baax dina la bëgg jërëjëf ñoo la gën a bëgg ñoo la gën a bëgg Cheikh Ahmed dañ ci toon bayu bilay dañ ci toon bayu Fatim bi dañ ci toon waaw dañ ci toon allo Cheikh Ahmed oui allo Cheikh Ahmed oui allo maa ngi lay dégg maa ngi wax Cheikh Ahmed ça va bien et toi ci loo nekk maa ngi cool sant yàlla man la Fatou Kiné Nandité waaw Nandité bu mag bi Nandité bu mag baa ngi nii maa ngi lay joyeux anniversaire waaw happy thank you loo dund doyul jërëjëf dundal lu bari nga fekke njariñ yépp ak sa njariñu jaboot amin maa ngi lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér gi yaram amin ak sutura xéewal amin ya rabbi amin merci beaucoup jërëjëf allo sëñ bi ziar nañ la delloo ziar ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire di la ñaanal yow dundal wér sa dund gi am na njariñ merci beaucoup macha allah kontaan nañ ci yow ci conseil yi yow daal macha allah neexal nga sëyu jigéen ñi may nga ñu fit tamit ci réew mi kenn du yow dundal wéral jërëjëf allo oui salaamaaleykum cheikh bi maa ngi ziar si tey góor mën na woote kum neex woote delloo ziar alhamdulilah cheikh bi ma lay souhaiter happy birthday thank you allô oui ça va bien je suis pas longtemps là. Hein? Je suis pas longtemps là. dégguma sax li ngay wax. nekkuma ci sa live bi. Hein? déedéet nekkoo ci live bi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm baax. moo tax mu ngi lay dégg maa ngi lay woo doo ma faale.
Hein? yow suma anniversaire ban cadeau nga ma indil. Affaire à suivre. Hein? Affaire à suivre. indiloo ma cadeau di ma kërëng di woote. waa live bi nuyu waaw leen oui ko ma. kenn la ci nandi tey rek. Oh là là defoo loolu. yow nga xam heure bi may commencé ak heure bi may wàcc nga jàkkaarloog heure bi woo ma. Oh mais tu aurais pu décrocher sans pour autant nga def ma ci sa live bi quand même. suma jour anniversaire la waxal ma lu baax ñaanal ma ta wàcc. ay waay mënuma ko wax ci olof. wax ko ci français. Je te souhaite un joyeux anniversaire, qu'Allah te préserve, te donne la santé et une longue vie. Yoo xam naa ni noboo miel man nga nob. danga koy valider wala valider woo ko dama lay poser question rek da ngay valider li ma wax wala valider woo ko. yow mi ma wax ne danga may woo du ma la jël nobu ma miel yow laa doon. maanaam yow mi ma mënta jot yow laa nob waaye ki ma mën a jot nobu ma. waa kon leer na confirmation beeg laa bëggoon am. non man ke dama jaxasoo fu mu nekk nii. non jaxasoo yow tontu nga ba pare. miel jox na ma cadeau yow loo may indil cadeau. mais man nee naa la affaire à suivre man sama cadeau du ma ko wax publiquement. miel waxu ko de da koo def. waa léegi voilà mais man danga ne miel amul problème man sama cadeau di nga ko. baax na Binta Diop wilaay incohérent kii kee dafa incohérent affaire bi kee dafa incohérent kii moom nante moom daanu na moom fu mu nekk waa live baa ngi lay cottal ñu ngi lay wax ay bal xam nga rek commentaire waaw ñoom miel lañu faral dañoo xamul en fait ni mais bon du ma wax. yow buñ leen a waxal looy wax. yow maa ngi lay xaar yow maa ngi lay xaar. kon boog affaire à suivre ci suuf. voilà waaw. ma ne ko affaire à suivre waaye lii mus na koo déggam. allo. waaw sama kër. waaw. sama maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. nante bu mag bi sama soppe bi. jërëjëf. je te souhaite un très bon anniversaire. merci. dinaa la happy birthday to naan la auguri buon compleanno. auguri buon compleanno italien la xanaa. si. dëgg la. yow sama soppe nga yow dama la bëgg ci sama xol dama la bëgg comme un frère. je te jure. bëgg nga ko baax kon yow bokk nga suma njëkkee maanatu ak xadiloo laa bëggoon a may njëkk mais damay fomm parce que ñaari loo suma biir kër dafay métti. déedéet yow man maay sa njëkkee jigéen. très bien. miel maay njëkkeem normal. très bien maay njëkkeem normal. très bien dama laa bëgg ba sama jëkkër da laa bëgg. ndax xam na ne dama laa bëgg. ndeysaan yéen bu may ñëwee Italie kon damay wàcc seen kër. non si man ngay ñëw doo dem fenn. mais tey seetluwoo leer gi ma àndal suma anniversaire bi leer gi. moo ma jaaxal. ak suma yére bu rafet ma mën a sañse. sa rouge bordeaux. waxal sa jëkkër ma boole ko suma tëyër bi waaye. mi ngi nii dina dégg dañoo kontaan ci yow si am ne danga baax billaay danga baax. nitu kese ga. am naa fa benn jigéen bu tudd Brigitte mais moom sàcckat la léegi-léegi mu dem France sàcc ñëwaat Italie toog. dinaa ko gis si live yi. moom nit ku baax. man damay suivre suba ak guddi yëpp. chaque jour damay nekk si sa live. 11h bi. lépp maa ngi fa heure boobu maa ngi liggéey mais je mets mes casques di la déglu sama ñëpp xam nañ dama la bëgg. mais léeg-léeg nga toj xaaxataay reetaan ñu ne la nga ne désolé. damay ree ba sonn dama la bëgg la tamit ak ndax sama benn frère Mohamed Fall Alamine. nit ku baax a ngi noonu borom set Afrique. waaw ma bëgg la ndax moom aussi vraiment nga nekk nit ku am personnalité ku am maanaa ku respecté boppam.
non vraiment man moom aw ma sax lu ma wax tey man daal comme li ma la wax rek auguri bon compleanno bég naa de dundal wéral waaw nuyu ma miel aussi ñu ngi koy souhaité moom it joyeux anniversaire oh déggal li waay ma ne ko déggal li waay Sow Poulo jëri naka waa France allo Sow Poulo allo waaw Cheikh sëñ bi ziar naa la Cheikh Ahmed delloo ziar Anta léegi am nga jëkkër wala ba tey amago ay waay amaguma ba léegi am naa ñaan bu dakkul dikk continuer si ñaan yi rek Cheikh Ahmed Anta damaa ñaan ba suma ngaam yi demee boor teema laa teg ci marché bi wanteer la tamit nag non waa Cheikh bi tey déedéet tey du bésu yooyu tey moom duma lay souhaiter un très joyeux anniversaire non mais di la ñaanal black apart yow foog ma wanteer la damaa sonn ah ma ne black apart faaw ma wanteer la damaa sonn de waaw baax na amul benn problème bàyyi ba ñu pare ci birthday bi après ñu wax ci loolu gëj naa laa dégg maa ngi nii joyeux anniversaire merci beaucoup yàlla na la yàlla guddal sa fan bàyyi la suñu kanam yaa ñuy wéttali guddi yaa ñuy wéttali bëccëg yàlla na yàlla may la gudd fan ak wér gi yaram wér ak wérle tal ak fekke bàyyi la suñu kanam ba ca kanam a kanam a kanam a kanam Cissé Ngari macha allah kontaan naa si jot bi ma la jot tey ndax gëj naa la jot waa kañ maa ngi lay bàyyi nga doxal jërëjëf maa ngi ci suuf di tapote jërëjëf Cissé jërëjëf Cissé kontaan naa merci beaucoup waaw Ohio ne nañu mana ami Cissé Whatever. Assalamualaikum. Waalaikum salam Cissé Ngari waay Happy birthday, Sheikh B. Thank you. Such an amazing person. Thank you. Well, we pray for you. May God add many more years of happiness and good health to your life. Amen. Happy birthday. You're such a great gift to us. Thank you. Have a good one. Jërëjëf. Alrighty. Moom Fayda Cissé Ngari ko koy ajaratu ami Cissé mu baax mi allo naam asalaamaaleykum waaleykum salaam Cheikh bi ziar naa la delloo naa la ziar de man la ci sa taalibe yi c'est la première fois ma yéeg ci live musuma yéeg ci live Fay Biram man musuma la gis sax waa maa ngi lay suivre depuis la France ndeysaan noo tudd Xadijatu laa tudd yow suma yaay nga Xadijatu Fay waa ndeysaan yow suma yaay nga man suma yaay xam nga ne Xadi la tudd non musuma xam loolu kon kay li moo tax ma bëgg la waaw waaw ndeysaan ma bëgg la sopp la lool yàgg la di suivre di déglu say conseil nga nekk ku baax nekk ku dal ma lay souhaiter un bon anniversaire longue vie santé yal na la yàlla sàmm yàlla teg la loxo càmmiñ teg la loxo ndeyjoor amiin yàlla nga yeggali ak sa sago amiin xol laay waxee ku la bëgg moo lay woo nii ndeysaan Fay ku lay déglu bu baax Cissé kontaan naa trop dama essayer rek et que ça passé ndeysaan waa naka France noo fay dundee waa ça va fii ñu ngi ci jàmm ñu ngi sant bu baax da ngay sàngoo mbàjj wala am nga ku lay bokk awma kenn maa ngi yaay booy nag sëyal nag yaay nag sëyal lii moom bu ma gisee ku baax utal ma papa nag waaw ñaanal ma rek inshallah su ma gisee ku baax rek inshallah kontaan naa merci beaucoup Cissé dinaa garder numéro bi ok Allô. Allô. Nani ça va? Ça va bien. Tey nag jàmm laa indi de. Ok. Dama ñëw pour waxal la lu baax. Ok. Nice. waa kay. ñi la xamul sax bu ñuy woote di la waxal lu baax man mii xam ne duma la waxal lu baax. Tout est possible de yow la. Dundal rek yow wéral amal tawfeex ak taysiir. Amin. maye woo ma rek fexewo ba ma am jëkkër rek nga abandonné ma. mën na am bu ma tàppe sama wéef rek ga ci gis transfert 2022 ba tey. def leen ndànk-ndànk de du ci mujj de. mu ni. waxuma la nit ñi ñiy seetaan laa du yow waxuma la.
ndax sama nekk si wax naa li ma xam maye woo ma abandonné ma maye woo ma teg ma fii lu ma wax nga ne ma yaa tooñ sikk nga man daal yàlla baax na daal maa ngi muñ mais daal dundal yaa salaam ñun sa famille kontaan nañu ci yow suñu xol yi sedd na doo maye kenn abandonné ko ci famille bi koo maye di nga ko topp di nga xam ci lum ne bu la ne wéev ma doo ko ne maye naa la pare naa ci yow ah jërëjëf ak lan ku la woo wax la problème doo ko ne fessé merde yaa tooñ ñu solo toog fi ma la teg ak lan waaw ak yooyu daal ak yeneen yi ci topp yaa salaam nekk ci jàmm sëñ bi fii nga yem waaw fii laa yem ci yow dangaa bëgg ma xuus wala non kon damay rus xameewuma la li soo fi yemee damay am gàtt foog ma wax ay bal daal munul ñàkk non tey sa anniversaire la bàyyi ma bàyyi nga dund birthday bi rek fala faree ka ma xaw laa duulalaale noonu ci wéeb yi fenal la tuuti ci wéeb bi moom damay fen wéeb bi damay fen waaye kii bi duul fessee toogal fi ma la teg bi moom yaa koy wax te dëgg la suma laa woo rek nga ne ma mère de fessee luñ la waxal yaa ko mais wéeb bi dafa mës a ñëw wala dafa gëj non dafa gëj heure bu ma tàppee bu ma defee brode damay gis 2022 te dafa ñaaw sama diggante ak yow 2022 dernier transfert 75 000 2022 ba 2026 mën naa muñ nag maa ngi muñ de non mais léegi yow xam nga ne damay jàppale xale yi amagul jëkkër ak mère yi nga xam ne seen jëkkër waaw ba pare yow ba pare yow da nga ijaan yow sa nandite yu bari yi amuñu jëkkër nga xam li leen mën a may jëkkër nga toog iñaan nga bañ nga xale yi yow. allo réseau bi allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sa Ahmed. waaw. waaye suma doom ji góor bi happy birthday. thank you. maa ngi lay ñaanal yàlla. nga fekkee at yu bare ba sitaat di la bis happy birthday. amin jërëjëf. yàlla may la fan bu gudda bu ànd ak wér gu yaram wërsëg bu yaatu ak tal ko. amin ma di la ñaanal yàlla mu yombalale yëpp mu cell musal la si musiba balaa pexe noonu. amin musal la si seytaane musal la si mbañ mënuru soppe. amin yàlla ubbi sa wërsëg. defal la jàmm defal ko mboolem doomu aadama. amin Cissé. yàlla la yàlla fay sa xol Cissé happy birthday again Cissé. amin kay Cissé. jërëjëf kay Cissé. thank you suma bàjjen jërëjëf yaa ma gënal caama yëngal jamono. salaamaaleykum. tey nag anniversaire la nag xarit. waaw bon compléano looloo tax ma dugg. ok c'est bon. bu ñëpp dee anguri suñ sëriñ kay may do jaaru na ma dugg may tam happy birthday la. dëgg la 1 minute nga am. et 1 minute tuuti na di. 30 secondes moo des. kii mooy borom conteneur bi si digg Amérique ku ko xamul dégg nga ko mooy sëñ Cheikh Ahmed Cissé ba ko ëndee loolu yeeg ñi bon yeeg ñi soxor ñi yëpp am na ci koo xam ne moom du ko sax sum naan bisaab la. yow wàccal ay bar rek ngay wax man taalibe bii dinaa ko def. allo mon amour noo def. allo Cheikh bi. ça va. allo. pourtant maa ngi lay dégg maa ngi wax de maa ngi lay naan ça va. maa ngi naan ça va rek. allo. oui allo. c'est Ahmed. yes. ñun soxna Jaara yi ñoo lay souhaiter happy birthday. ndeysaan. di la wax dundal Cheikh Ahmed loo dund doyul. di la wax dund. kon ñun soxna Jaara yëpp kontaan nañ. jërëjëf. waa ana sunu way bi tey tegoo ko de. dama koy tegi nii. teg kon nag ñun soxna Jaara yi ñoo lay ñaanal buñ demee Porokhane man laa ñaanal sa fan gudd sa xewal yokk. loolu moom sawar naa ci. na ngeen def incha allah dañ koy def.
jërëjëf merci Cheikh Ahmed. merci beaucoup jërëjëf. allo Cheikh bi. Joyeux anniversaire. ndeysaan Joyeux anniversaire. waaw waaw. Joyeux anniversaire sunu Cheikh bi. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Jërëjëf waay. Dëggal ma way jaara. Abu Darda sama man bu sabali chéri baa ngi. Day rafet day civilisé jàng Alxuraan karo karo day mën a sañse. Yow mi bul ko jooyloo ndax mooy sama jaara jaawa. Fat. Li borom Poroxaan man bu sabali borom Poroxaan. allo. allo. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi mi ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. maa ngi leen nangul sa ziar te di la ko delloo. di la ñaanal jàmm ak wér gi yaram ak gudd fan yàlla yokk sa xam-xam wéral say cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. soo defee anniversaire te yéeguñu moom duñu gor parce que yaa ngi accompagner tout le temps suñuy liggéey. Njaay jaata Njaay. suñu amee jafe-jafe woo la nga xelal ñu teg ñu ci yoon. borom Espagne. kon tey soo xewlewee yoon la ñu ñëw ñaanal la. dëgg la waxal la lu baax li nga xamal. dëgg la. doon nit ku baax. jërëjëf. nit ku ñuy wéttali. mais gis nga suma sañse bi yow tey wala gisoo ko wala da nga iñaan da nga soxor. loolu Mbaye moo